ay mbokki téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Jàngat TV ñi ngi leen nuyu baax di leen ziara di leen bëggee comme ni ko seen chaîne bi tàmmee di ko defee muy maanaam événement religieux yi am muy faral di ci am ay taxawaay yu am solo tey rek mbokk yi ñu am mbégte lool ñëw ci fii nga xam ne mooy tànneeful nekk ci région de Diourbel ci màggal goo xam ne ndigal li mi ngi jógoon ci Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina jaar ci ki nga xamante ni moom mooy mag ñu baax ñi fi nekkoon kenn nag ci mag ñu baax ñoo ñu fi nekk ay sëtam mi ngi nii taxaw muy Serigne Moussa Mbaye Serigne Moussa la ñuy nuyu laaj ko lan mooy origine màggal gi sëñ Moussa Jàngat TV mi ngi lay nuyu baax di la ziyaara. waaw ñu ngi leen di fay waa Jàngat TV di leen sant bu baax di leen gërëm ci bis bu tedd bi ngeen ñëw ñu ngi leen ci sant amuñu suñ fay bis bi nag di ko waral moo di sëñ Modou Diop Anta Gueye lañ koy màggalal Mame Cheikh Ibrahima Fall moo koy joxe ndigal 1912 mu ñëw sanc ci dëkk bi moom ànd ko ak suñ maam bi ñuy wax maam Mandiaye Nofor bi ñu ñëwee sanc dëkk bi ban demee ba nga xamante ne jóge nañ fi seeti sëñ Modou Diop Anta Gueye di ko màggalal bis bi ñun waa ahlu Noforeen ñu xam ne bis bi war nañ ci jug di màggalal suñu maam yi moo tax ñu si dajee di màggalal suñu maam di ko ci ñaanal dëkk bi nag yàgg nañ koo amal màggal gi waaye nag ñun ahlu Noforeen bu ñu commencé dajee ñu mbokk yi di ko def bii mooy 3e édition ñu commencé ko def bis bi waaw. kon daal su ma déggee sax dafa mel ni du maanaam ahlu Noforeen ñoo koy màggal mais waa dëkk bi yëpp ñoo koy màggal maanaam su ngoonee ñu daje wala. waaw waa dëkk bi yëpp ñoo koy màggal léegi ñun dañ daan ñëw ci màggal gi yàgg fee teew ñii dal ci kër yi fu nekk ñu dal fa ñu ne comme ñun suñu maam ñoo ko sancoon ci la bokk war nañoo mën a dajee tamit ahlu Noforeen sax ajuwut ci ñu sant Nofor kese ndax man Mbay laa sant am na ñu sant Diop am na ñu sant Ndiaye am ñu sant Aan am ñu sant beneen sant waaye ñu ñëpp ci leen soqi ko suñu maam yooyu ñoom ci leen soqi ko ñu ñëpp moo war a ñu dajee nag ñetti kër yi yëpp ñu koy dajee kër maam Sini Gueye kër maam Mudjang ak kër maam Cheikh Nofor ñun ñëpp ñu dajee bu ñëwee fii nag lan def base bi fii la ñuy toggee fii la ñuy defee lépp loolu waral bis bi. waaye léegi balaa ñu lay bàyyi ñu bëggoon a xam kon programme màggal gi naka lay demee fii ci famille bi. waaw programme bi ni muy amee moo di chaque année dañuy def bu ñu nee suba la ñuy ñëw financé bu ñu financé bu ñu xëyee jublu ci kaamil bi jàng ko ba ñaanal maam yi ba noppi jublu ci ndekki yi bu ndekkee après jublu ci añ bi bu ñu añee ba noppi incha allah ci la ñuy def waxtaan wi mbokk yëpp daje ñu waajalaat déwén bu guddee ñu dem fanaan yi base ba bu ñu xëyee incha allah soo ko yeewaat ñëpp waajalaat beneen édition incha allah. macha allah loolu am na solo kon sama réalisateur yaa ko dégg noonu ki nga xamante mooy Serigne Moussa Mbaye bokk ci ñi nga xamante ni moom mooy famille bi seen maam doon ko initier ba tey ñoom ñu koy taxawal mu am solo lool. am na lu am solo lu mu wax léegi muy wàllu waañ bi xam naa loolu moom dina intéressé sëñ Moustapha Diop mi nga xam ni mooy sama réalisateur kon ci kanam tuuti mbokk yi dañuy dugg ci biir waañ bi xool naka la mbir mi di demee bernde gi mel noonu gannaaw ba ñu jàngee alxuraanul karim dundal ruu yi war a dundal biir yi nag kon loolu ci kanam tuuti mbokk yi lay doon ñu ànd ak seen chaîne YouTube bii di Jàngat TV ànd ak sa réalisateur Moustapha Diop Al Mokhtar. koy liggéeyal dana metti lool waaye nañ ci jàpp ñun ñëpp xam naa kaddu yi daal dañ ñëwoon nañ yëkkati ay kaddu rek soññi suñu bopp waaye soññi gën leen a xamal itam seen doom ji ku baax la wax dëgg yàlla nun moom ñi ci des sax xëy na xamuñu leen waaye boo xamee kenn da nga xam mbooloo mépp xam askan wépp waaye ku xam Moussa mii xam ne fa mu bokk ñu baax rek lañ mën a doon kon nag ñi ngi jéggulu ci kaddu yi di sant bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ndax dañ ne sa kër bu doon lakk tey boo toogoon di xaar sa mbokk sa kër dina lakk tàkk ba jeex say dëkkandoo mooy la njëkk a wallu kon dëkkandoo mooy mbokk te jamono bi xat na xataay boo xamante ni képp ku bàyyi sa temps ñëw wuy si la sa woote kooku da nga ko war a sant amoo fayam kon ñu ngi leen sant bu baax di leen bàyyi suñu borom mi nga xamante ni moo man mooy borom lépp tànk yi ngeen dox yëpp yal na ko suñu borom soppi ay yiw sotti leen ko fa ngeen nekk ak suñu mbokk ak suñu njaboot yëpp bu loolu passé maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi suñu kilifa yi toog ma yëkkati kàddu seen kanam nga xam ne làmmiñ wi leerut uma façon dëgg bi ma war a am kon su ma yëkkatee kàddu aw sas la woo xamante ni lépp loo xamante ni lu ma si juum la maa ngi koy jégalu te xam ne bëgg mu gën a rafet moo ko waral lii ñu sas nag teg ko suñu kaw muy ñu jiite sëddi mën naa ne man li ma ko jàppe moo di ak jaam laa ko jàppe ndax mën naa ne xañ na dama si gën a ñàkk pëste moo waral ñu jiital ma kon nag lépp lu ma ci def rek dama koy xeeb ndax mbokk yi mënu ma leen fay taxawaay bi ma am sama wàllu kër néegu ndey mënu ma koo wax su ma ko doon wax fii tey du jeex kon dama leen di sant bu baax a baax su ma dee gor lépp lu ñu woote wala ñu jiital ma ci maa ci war a jiitu lu ma mën a am ak lu ma mën di jëf sama temps lépp dinaa ko ci def ba foo ko suñu borom yemale ma xam ne fii la ko suñu borom yemale wante sama yéene ëpp na lii
tey itam damay sant ñi nga xam ne ñoom ñoo ma jiital ndax amu seen fay ñoo ma ëpp xam-xam ëpp ma capacité ëpp ma connaissance ak nit ñi kon buñ ma jiitalee aw sas la boo xamante ni wax dëgg yàlla mënu ma leen a fay rawatina ñi may àndal liggéey bi muy Modou Guèye mi nga xam ne moo topp ci man Modou Samb Khadim Ndiaye ñoom niñ ci sonne man sonniwuma xaaj bi mën naa ne depuis 1 mois ngi wala 2 mois amuñu temps suñu téléphone niñ ci woote kenn xamuñu mu toll dagg si ñu liggéey bàyyi sin lépp fépp fu ñu xam mbokk ñu woo ko pour bëgg bis bi réussir te ñu ngi ciy sant yàlla parce que bii mooy 3e fois ñu koy def tey agsi na foo xamante ni kawe na suñu jort keroog bañ koy woote de yaakaaruñu woon bis bi dina agsi fii te lépp lu ko war a modi bëgg ak mbokk gën a bennoo lépp nag ginnaaw loolu dañ koy sante waa ahlu Noofaren ndax tour de famille Noofaren lañ ñu boole ñu dem bokk ci ñu xool doxin bi na mu rafete ñu xam ne lii war naa mën a gën a yaatu ci mbokk gi ñu gis ne Tanéful gi dañ fi woote ak gàmm sëñ Modou Diop Anta Gueye heure bu fi njaboot gi ñëwee dañuy tasaaroo ñi nekk fii ñi nekk fee ñu ne lii war naa mën a dakk ni koy dakkal moo di ñun nan dajee mbooloo buñ dajee te Tanéful ñu ñaanal suñu maam yi daje fi xamante parce que gis nañ fi ay samay doomu nijaay yoo xamante fii laa leen xamee ñoom fii lañ ma xamee bu doon bis bi duñ xamante ñu si baree noonu ren ji woote nañ fi ba andi fi ay mbokk yoo xamante ni bu doon lii duñ daje mukk ci àdduna kon nag loolu dañ ciy sant bu baax di sant mboolem ku ñu wuy si ndax xam ne amuñu sin fay ñun dañoo ñàkk solo goo xam ne bu ñu wootee ñu wuy si ñu amuñu sin fay wante yàlla mi nga xam ne moo tax ñuy jëf yàlla na leen suñu borom fay ñi tax ñu koy jëf tamit muy suñu maam yi nañ xalaat ne bu ëllëgee ñun ay maam la ñuy doon fa suñu maam yi jaar dañ fas yéene bu ëllëgee ñu jaar foofu ba suñuy sët bu ñëwee ne suñu maam yi fan jaaroon buñ ko defal rek ñun defuñu la ñu war ndax ñoom lañ leen war def nañ ko wàcc nañ ñun ñoo ci des ñun ñi ci des lépp lu ñu war a dox ci ak mbokk nañ ko dox lépp lu ñu war a def ci lu baax nañ ko def ba bu ëllëgee suñuy sët bu ñëwee ne suñu maam yi fi nekkoon ñoo taxawal lii kon bis bii nañ ko fonk te taxawal ko te xam ne du ay caaxaan te puukarewu du lenn li tax ñu koy yëkkati moo di ñaanal suñu maam yi mais tamit mbokk gépp ñu dajee ci gën a xamante bëgg nañ daal fépp fu ak mbokk nekk te askanoo ci Noofaren bu kenn dégg loolu jàpp ne ko sant Noofaren kese lañu woo déedéet ndax man Mbay laa sant am na ñi sant Diop ñii sant Samb ñii sant Anne ñii sant neneen mais ñëpp benn mbokk yi la ndax Mamadou Xayta Mamadou Matar Noofor moom moo jóge woon Jolof ñëw Njaañ jóge foofa mbokk gi law ba agsi Tanéful ba maam Mandiaye ñëw ànd ak sëñ Modou Diop Anta Gueye ñëw sanc fii comme ni ko sëñ Daam waxee léegi bu du doole suñ maam Cheikh Ibrahima Fall mën naa ne ñun duñ am kon kooku dañ cee war a sant bu baax a baax suñ maam yooyu mboolem ñi jógee Xay Mbayar ñi nekk Xay Mbayar ak ñi nekk Ngélo ak ñi nekk Kung ba Merato ña fa nekk fii lañ cosaanoo fii lañ jóge dem foofu kon nag yoon la ñu dajalewaat mbokk yi yëpp ñu xamante xam ne bis bi lii kese moo tax ñu koy woote ñu ngi ñaan yàlla ne mi nga xamante mooy borom lépp yàlla ñu musal ci saytaane musal ñu ci lépp luy cat ba suñ bis bii dara du koy yàq ci àdduna nañ ci jàpp bu baax te xam ne fu mu àggul rek ci ñun la ndax am na loo xam ne yàlla may na la ko muy mbooloo mooy doole muy lépp mbooloo bu ñu àndandoo lépp luñ bëgg a def rek dinañ ko def ndax tey bis bii def nañ ci loo xamante ni mosuñoo gëm ne dinañ ko ci def àgg nañ ci foo xamante ni gëmuñu woon ni dinañ fa àgg kon su fi accès dañuy sant yàlla bu baax ndax suñu borom mii may xel moom boo ko neexoon may ñu meneen xel kon yàlla moom mënuñu koo fay dañ koy sant ga gën a kawe ginnaaw loolu la mbokk yi comme ni ma ko waxee woon léegi sama nijaay yi amuñu suñ fay ak Baye Mamadou ñoom ak kilifa yi yëpp ak sëñ Adama Diop ndax kilifa yu toll nii ñu woo leen ay xale yu ndaw woo leen ñu ñëw daje fi bàyyi suñ lépp ñëw kon amuñu suñ fay dañ leen di ñaanal suñu borom mi nga xamante ni mooy borom lépp yàlla yàggal leen fi suñu kanam ngeen dem a dem ba dund sàppi leen loolu la ñuy ñaan yàlla parce que vraiment amuñu suñ fay ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. waaw bi naa loolu nag comme ni ko sëñ Modou waxee léegi fii day suñ cosaan loo xamante ni dañ ko war a fonk am na si loo xamante ni xam ne sax dinañ ko waxtaane wante war nañ ko mën a waajal te xam ne fii waruñu ko bàyyi di ko sàggane noonu ndax comme suñu maam ñu ko goroon ci la bokk ñu ñëw tey ba ñëw fekk lii waruñoo sàggane li fi suñu maam amoon ñu koy ñàkk mukk ci àdduna buñ ko yokkul waruñu ko wàññi kon nañ ci taxawaat ñun sëdi lépp luñ ci man ba téye loolu buñ ko mënee yokk lu fa mu gën a kawe ñu nañ ko yokk mais buñ ko sàggane mukk ci àdduna léegi li nga xamante ni mooy bis bii ñuy woote chaque jour ñu di ko wax
cotisation yi di ci laaj góor ñi ak jigéen ñi lu ci waay am nga andi ko ndax dañ ko commencé fii yëmale wuñ ko fenn ku andi million ñu defal la ci ku andi ab dërëm ñu defal la ci mais xamee wuñ ku joxe million ak ku joxe dërëm xam nga ku xamee ku ñëw fii ñu xam ne yow boole nga sa bopp ci ñun boole nga ñu ci kooku lañ xamee kon heure bu ñu wootatee ku am ñëwal ku amu ñëwal waaye nag képp ku am te ñëw te defoo ci tamit bis bi fu mu àggul na la wóor na yow yaa fa àggalewul te lu ci waay def du ak neen fii liñ fi lekk di fi naan jàng ko ci ay kaam yi dañ koy fas yéene mu nekk ay tiyaaba yoo xam ne dañ fekk suñu maam yi fan tëdd kon nag nañ xam ne li ñu fi def lépp du hasard nañ ko gën a góorgóor te gën cee takkuwaat jàppaat bis bi bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi maa ngi jéglu baax ci kàddu